waaw ñi ngi dellu si waat di leen fàttali ni ñoo ngi Goudiri département wu Goudiri bokk ci région wu Tambacounda Goudiri tey fii la ñu fanaan ñu yeewu fii live bi démarré woon dafa obligé couper parce que itam signalement yi ñu ngi am doole. On vous demande très sincèrement de mettre les cœurs et de partager le live. Partager le live parce que fi ñu nekk nii à Goudiri la connexion n'est pas extraordinaire mais itam bu ci boolee ay signalement day doon loo xamante ne lu xaw a jafe la ci gérer donc on vous demande de mettre les cœurs et de partager au maximum chers patriotes. di fàttali rek ñu ngi fi nga xamante ne moo di Goudiri comme je disais tout à l'heure mu di une population assez cosmopolite mu di localité boo xamante ne bu am solo la ci Sénégal. Goudiri avec sa diaspora am na importance bu am solo Goudiri avec sa population am na importance bu am solo Goudiri par rapport à sa position géographique comme je disais buntu la ci Fouta te xam nañ ne fii nii lu am solo la am na sax ñu koy boole ci Fouta loolu moo tax ñu ni tey Goudiri am lu am solo la ci Yewwi Askan Wi di fàttali rek Thiédel Diallo mooy ki ngeen di seen nii mu nekk si wetu président Ousmane Sonko moom moo def exploit moom moo gagné pour la coalition Yewwi Askan Wi fii nii ci Goudiri ci élection législative yi passé donc mën nañu wax ne Goudiri bastion la ci Yewwi Askan Wi depuis janvier donc mu won la ni mu di ñaari mbir yoo xamante ne lu am solo la ñoo ngi fii nii di Goudiri nit ñi génn nañ macha allah. Voilà, la caravane reprend benn réorganisation bu ndaw rek la woon pour may sono bi jàll parce que comme ni ma leen ko waxee destination Matam où le leader Ousmane Sonko et ceux de Yewwi Askan Wi war nañ def benn jonction ñu daje ak Barthélémy Diaz et sa délégation qui a quitté Dakar pour l'étape de Matam donc Matam mooy nekk daje bi tey donc loolu la. On doit aller aussi à Kanel tout à l'heure loolu mooy programme bi Goudiri mu di dëkk bu am solo Goudiri mu di population ak diaspora bu am doole tout ceci justifie ce passage plus que honorifique pour répondre à la population de Goudiri à Yewwi Askan Wi de Goudiri di leen fàttali ni Goudiri en élection législative yi passé pratiquement dans la zone moom moo fi gagné parti au pouvoir ak seen ay liste parallèle l'homme de Goudiri est là il s'appelle Thiédel Diallo le maire de Goudiri sous la bannière de Yewwi Askan Wi moom mooy conduiraat la liste départementale pour Yewwi Askan Wi gagner le département de Goudiri pour les élections législatives du 31 juillet.
Voilà Goudiri qui déroule le tapis rouge au leader de Yewwi Askan Wi et à Ousmane Sonko. Goudiri du Sénégal oriental, Goudiri porte de Fouta Toro. Je rappelle qu'aujourd'hui nous serons à Matam, une jonction des leaders de Yewwi Askan Wi et la délégation du maire de la ville de Dakar, l'incontournable Borom Dakaru, Barthélémy Diaz. Cette jonction se fera à Matam, où l'apothéose sera signée aujourd'hui. Le rendez-vous est à Matam, mais avant, nous serons à Kanel. Kanel aussi, qui fait partie de la région naturelle du Fouta Toro. C'est assez important aujourd'hui. Il n'y a pas de titre foncier qui tienne. Yewwi Askan Wi moom mooy dynamique u changement au Sénégal. tey ñoo ngi fi nga xamante ni moo di Goudiri ak électorat bu am solo boo xamante ne mën nañ wax ne léegi Goudiri bastion Yewwi Askan Wi la ndax élection yi nii passé ki ngeen gis ni mu ànd ak président Ousmane Sonko joxati nañ ko xale ba ndeysaan de très belles images. L'espoir du peuple en communion avec l'avenir de ce peuple-là, les enfants et les bébés. Il faut quand même une dose de confiance, à la limite même aveugle, pour confier son enfant à quelqu'un qu'on vient de voir de visu pour la première fois. Tout ceci est la symbolique de l'espoir que porte le Sénégal de l'intérieur, le Sénégal des dignités retrouvées, à l'homme que l'on appelle Ousmane Sonko, qui au-delà de ce nom qui résonne partout en Afrique, tel l'espoir tant attendu, tel le réveil, le crépuscule africain, Ousmane Sonko symbolise aussi tout ce qui est valeur sénégalaise, tout ce qui est aspiration du Sénégal, tout ce qui est ambition pour cette jeunesse sénégalaise, une jeunesse décomplexée, une jeunesse qui est au cœur des enjeux, une jeunesse qui comprend les enjeux du Sénégal et les mutations qui doivent porter l'Afrique au cœur de ces échanges-là. Ce n'est plus une histoire de discours ou de littérature. L'heure de la pratique est venue. L'heure du réveil africain, comme il le disait dans son fameux discours. Le 21e siècle est celui africain et surtout celui de la jeunesse africaine. Il faut que cette jeunesse-là puisse, aux internautes, où que vous puissiez vous trouver, sachez que vous êtes les relais naturels de cette idéologie, de ce rêve, de ce panafricanisme, de ce souverainisme qu'on veut apporter à nos peuples. Regardez Goudiri, nous sommes en 2022. C'est de très belles âmes qui sont à Goudiri. Les gens, ils ne se plaignent pas par dignité, mais Goudiri manque de tout. Heureusement que depuis janvier 2022, Yewwi Askan Wi occupe la mairie de Goudiri. Ce qui est assez important, la dynamique de changement est engagée. Il faut que nous continuions ko boo xoolee Goudiri nu mu mel ñu ni la ñoo ngi 2022 nga mën a xam ne politiciens yi fi newoon gouvernement bi fi nekk ce dictateur en miniature, ce dictateur qui apprend de Sassou Nguesso que ce dictateur n'a rien fait dans ces contrées lointaines, mais aussi tout aussi proches du Sénégal de l'intérieur. Ici à Goudiri, regardez ces jeunes qui exclament le nom de Ousmane Sonko. Nous sommes dans cette dynamique-là. Yàlla xam na ne yaakaar bi nga xamante ne moom la ndaw yi def ci seen xol dugal ci Ousmane Sonko du tur kese du nit kese yaakaar la ngir Afrique, yaakaar la pour suñu ay rêve, yaakaar la ci suñu ay bëgg-bëgg ci Sénégal moom boppam ci dëggantaan. Regardez le porte-drapeau toujours au rendez-vous. lii nii dalay won ne ban leader, ban groupement politique moom mooy dem fépp foo dem mu am un porte-drapeau qui porte haut le drapeau du Sénégal. Ban leader politique moom moo sol la casquette bu ñu inscrire vert, jaune, rouge avec l'étoile au milieu, le drapeau du Sénégal. Le patriotisme, ce n'est pas un discours. Patriotisme da nga koy dund, da nga koy jëfee. Yàlla xam na ne même dans nos tournées bu ñu waree taxaw war a jënd gasoil, war a jënd carburant, Ousmane Sonko
day imposer à ce que ñu dem ci ay station yoo xamante ne ay sénégalais ñoo ko moom mu di EDK wala Elton wala yeneen nga xamante ne ay Sénégal ñoom ñoo ko moom. C'est pas de la publicité, c'est de la thérapie par l'exemple. C'est ça qu'on appelle la thérapie par l'exemple. Il faut donner l'exemple pour que Sénégal ñu mën a xam ñu bàyyi décomplexé bi ñu bàyyi complexé bi plutôt lu am solo la et nous sommes dans cette dynamique-là ici à l'intérieur du Sénégal, dans les terres du Sénégal, là où la dignité a une certaine signification. Nous sommes ici pour s'affronter ak askan wi te yàlla xam na ne dërëm génnul kenn joxul nit dara. seenu leen fi ay t-shirtu Khalifa Sall seenu leen fi ay t-shirtu Ousmane Sonko seenu leen fi ay t-shirtu Déthié Fall seenu leen fi ay t-shirtu waa PUR bu Cheikh Tidiane Youm seenu ñu fi dara fii lu fi am moo di les Sénégalais ci xol bu set ci xol bu laab ci les Sénégalais ci xol bu set ci bëgg-bëggu Sénégal ñu sol seen yére waaye yére yi ñu sol mooy yére yi dàq ci Sénégal yére yi ñu sol mooy yére yi gën a bees ci Sénégal ndax yére la yoo xamante ne moom moo sol le cœur du Sénégal qui bat. Ce sont ces jeunes dames qui depuis au moins 30 minutes ñi ngi topp caravane bi di daw lii yaakaar la soxlawul t-shirt soxlawul sandwich soxlawul oto soxlawul 5000 francs. Ici c'est la dignité qui accompagne la caravane de Yewwi Askan Wi ici à Goudiri. Ndeysaan yaay booy a ngi wax yaay booy a ngi waxee xol dund bi metti na la symbiose, l'harmonie de ces femmes, l'amour que portent ces femmes à Ousmane Sonko et au leader de Yewwi Askan Wi comme ni ma koy waxee mbir yi dynamique la loo xamante ne changement la loo xamante ne bëgg-bëggu askan wi la loo xamante ne Yewwi Askan Wi la jaruta wax jaruta jëf lépp a ngi nii on écoute et on regarde on voit on entend ces cœurs battre on entend chaque battement de cœur ñu ngi koy dégg et ces cœurs vibrent pour Yewwi Askan Wi ces cœurs vibrent pour Ousmane Sonko ces cœurs vibrent pour l'idéal de Yewwi Askan Wi la souveraineté retrouvée la dignité sénégalaise retrouvée la dignité africaine retrouvée ñoo ngi ci dynamique boobu et heureusement bi ñu yàlla mayee tal ak fekkee ba ñun ñëpp ñu bokk ci yéen ñi di ñu suivre à travers le monde vous les patriotes d'ici et d'ailleurs les patriotes sénégalais les patriotes africains nous sommes à ce rendez-vous-là dynamique de changement pour la souveraineté africaine pour la souveraineté retrouvée pour l'Afrique et pour notre avenir. Cette jeunesse et ces femmes, ces vieilles femmes, ces hommes du troisième âge, ils portent tous. Ce n'est pas que la personne, mais c'est l'idéal d'une Afrique, d'une dignité, d'une souveraineté, d'une Afrique meilleure, innovant, d'un Sénégal émergent, dëggantaan, pas que ay yi nga xamante ne ay concept yu ñuy jënd à coût de milliards. Aujourd'hui da ngay xool nit ñi ni ñu bëree Ousmane Sonko bu wootee Burok à Ziguinchor
nit ñi ñooy génn kenn fayu leen ñu liggéey Ousmane Sonko bu taxawoon fii nii tey fii nii à Goudiri mu ni suba bu ko fi gis benn mbuus yàlla xam na ni les gens allaient s'exécuter parce que il y a la confiance entre Ousmane Sonko et ce peuple-là. Ousmane Sonko porte l'idéal de ce peuple-là. Loolu moo indi fu ñu dem du t-shirt du xaalis du mobilisation du xaalis bu ñuy joxe du sandwich bu ñuy joxe nit ñi ñooy topp Ousmane Sonko nit ñi ñooy topp les leaders de Yewwi Askan Wi et je vous dis et je vous le promets li nga xamante ne cet espoir-là ne sera jamais trahi. Cet espoir-là ne peut être trahi parce que Ousmane Sonko lui-même et les leaders de Yewwi Askan Wi, on se rêve au cœur en Afrique, on se rêve au cœur pour le Sénégal. Ce n'est pas ay wax yi ñuy wax mais ay jëf la yu ñuy teg ay sacrifice la. Tous les leaders de Yewwi Askan Wi, ils sont pas engagés parce que dañoo rejeter la liste de Yewwi Askan Wi ci élection yi mais ñoom ñëpp depuis plusieurs jours ñoo ngi ànd ak ñoom ñëpp il mouille le maillot mooy ñi ngi liggéey ñi ngi jël seen oto ànd ak askan wi dem dooleel ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk pour Yewwi Askan Wi dem saafonte ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci nekk di xaar xoolal ma góor gi 3e âge la xoolal ma góor gi daanaka imam la xoolal ma góor gi ni mu taxawee c'est le 3e âge et il attend le président Ousmane Sonko nañu dem ñu xool saafonte bi. ndeysaan c'est l'émotion sët yi ñëw nañ jël si góor gi bi mu saafante ak président Ousmane Sonko waaye bëgg moo mel noonu bëgg moo mel noonu. mi ngoog on est à Goudiri dëkk boo xamante ne bu am solo la ci zone bi ñu nekk bi nii Goudiri bokk ci région de Tambacounda di Sénégal oriental département wu Goudiri mi ngi nii nag ñu ngi fiy def caravane depuis tout à l'heure à peine une quarantaine de minutes ñu ngi dugg ci biir Goudiri ci biir dëkk bi vraiment saafonte ak nit ñi waaw dañoo wàcc dugg carrément ci koñ yi parce que nit ki itam ni mu la bëggee ak fi mu la bëggee foofu nga ko war a fekk nga saafonte ak moom donc on vous laisse un peu le temps de savourer d'admirer cette ambiance-là ici à Goudiri.
ngi leen doon wax importance su électorat bu Goudiri la carte électorale de Goudiri mi ngi joxe 47 335 électeurs fii nii à Goudiri Goudiri qui est benn ci 4 départements yi nga xamante ni moom moo nekk fii ci région wu Tambacounda bu Sénégal oriental. Donc ni ma leen ko doon waxee rek parce que boo jëlee les 47 000 électeurs qui sont ici dans le département de Goudiri nga teg ci seen diaspora macha allah diaspora bu am doole la ñu am. Donc aujourd'hui en passant par Goudiri non seulement Yewwi Askan Wi va à la rencontre des populations au niveau local mais itam dafay sagal dafay beral loxo ñi nga xamante ni moo di la diaspora de Goudiri ku ni Sénégal nga ni diaspora ku ni Yewwi Askan Wi nga ni diaspora ku ni président Ousmane Sonko nga xam ni moom mooy nitu diaspora bi lu am solo la parce que 47 335 électeurs ah lu am solo la ci bastion bii nii on rappelle juste que Tambacounda le département de Tambacounda moom rek ñoom ñi ngi am plus de 112 000 électeurs après Koumpentoum topp ci en termes de autour de 55 et quelques mille électeurs donc yooyu noonu yëpp c'est des données yu am solo boo gisee li indi l'intercoalition Yewwi Wallu boo additionné fii nga plus fait véritablement la majorité et on peut même dire que la majorité est déjà acquise à l'Assemblée nationale. La cohabitation est une réalité et doit être une réalité au soir du 31 juillet 2022. Awinge. Est-ce que dañuy baal waa APR est-ce que war nañ leen baal bu ñu leen baal kon xam nga dañuy def nii dañuy def pare ngeen est-ce que pare ngeen non man gisaguma ne pare ngeen de yuuxu leen ma xool ndax yéen a ngi fi yuuxu leen pare ngeen soo leen baalee dañ koy defaat kon dis-moi qu'est-ce que tu veux je m'en fous de ça yoroo say millions di bëggoon de ay ree damay def
dëgg du neex dëgg du neex. Yes. Département bi muy la coalition Yewwi Askan Wi néew na ngeen gis délégation bu mu toy fanaan ci campagne électorale fii si Goudiri loolu néew na pourtant tey moom la Yewwi Askan Wi def Yewwi Askan Wi Goudiri la yeewoo kon ñëw nañu ak la tête de liste nationale de la coalition Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko ñun ak le président de la conférence des leaders le président Khalifa Ababacar Sall ñun ak borom tubaab yu baax yi nga xam ne bii làkk tubaab Sénégal yëpp a ngi déglu muy le coordonnateur du PUR muy Cheikh Ahmed Tidiane Youm ñu ñëw ak ki nga xam ni ñëpp ràññee nañ ko ci législature yu weesu muy le président Moussa Tine ñu ñëw ak commando bu ci ginnaaw nga xam ni ñëpp gis nañu tenue bu mu sol tey muy la présidente Maïmouna Bousso fii nag dañ fiy def ay prise de parole yu gaaw ndaxte xam ngeen ni ñoo ngi war léegi ba Matam te ñoo ngi ñu fay xaar mais mënuñu woon tëb état bu Goudiri moo tax ñu ni sunu candidat nga xam ni dama bëgg ngeen tàccu ko bu baax a baax ndax taxawaayam ndax accueil bi ñu defal générosité disponibilité mais bëgg bi mu bëgg Goudiri ñëpp xam ko tax mu bàyyi France boobu ñu nekkoon ñëw dëkk fii au plan local li mu am ñëpp mu investir ko fii ma bëgg ngeen tàccu ma bu baax l'honorable député Thiédel Diallo. Kon sans plus tarder dañuy jox honorable député Thiédel Diallo mu wax ñu jël ko officiellement bu ko defee bu paree ñu enchaîner ak le candidat la tête de liste nationale de la coalition Ousmane Sonko mu adressé aux populations sénégalaises ñu mën a continuer de Matam inchallah kon honorable député Thiédel, vous avez la parole avec tous nos hommages. Merci beaucoup. e yimɓe région Tamba o mi jaari on en calmini responsable mumen nde mi haalni joni Ousmane Sonko min mbaynumi waɗede appuyé politique officiel et zone politique ça date de 88 lorsque le président Abdou Diouf ari ɗo yehi ɗo ha Sadatou guila nden élection présidentielle député hay goto
mais arde ɗo wallude L'honorable député Tchedel Diallo vient de donner une information de taille. Néna, depuis 1988 bi Abdou Diouf ñëwee fii boobu ba léegi benn homme politique d'envergure nationale ñëwul fii nii nga xamante ni moo di Goudiri bay di fi fanaan donc ci pël la ko wax mi ngi sant ak di gërëm les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi yu ko honoré Goudiri à travers ce geste. Je partage des valeurs socialistes. Je remercie son groupe de Tchébal. Nous avons tout fait, on a tout dit, mais continuer. La vérité, c'est le seul qui continue et qui est durable. Je salue évidemment notre marabout, le français, je m'appelle mon marabout. Il est marabout de mon marabout. Donc, Pétier, il faut que si Yewwi Askan Wi gagne, meeɗaani wonde o meeɗaani yiide député ji ene piɗñira e ndeer hémicycle président législature e unique on meeɗaani yiide député wiya ene waɗa trafic de passeport on meeɗaani yiide député ene waɗa blanchissement de l'argent yiide de faux billets député wonaa ko woni golle mum ko woodde luwaaji woni golle mum ko woodde ko nafata e ko koɗɗaa ɗo c'est ça le problème enen ɗo je disais de toute façon Sénégal tant que gure dow nde tant que ladde nde waɗaani développé Sénégal yaata hay goto agriculture élevage application ɗo mbawi famde ndega muru feeteɗo Sénégal iwata ko leydi ndi wiye o ko Ukraine ɗum minen somin dañima min guittat Sénégal ene wawi wadde autopsie par ce que Sénégal ne jogui maayo ɗiɗi fleuve de Gambie fleuve Sénégal ene jogui caayi kala e mbaɗɗa hen barrage ndiyam nan ya ɓuuri ujunnaje 5 milliard ɗum ko toɓata goɗɗum hen yaha fleuve Gambie goɗɗum hen e jaw cangol hen gotol oɗon gandi wiyete ko Mamakunda bon en tout cas il faut y croire moi j'y crois oɗo condition mo jimi ɗo aɗa andi joni fekkere hen fuɗɗimo famdude jimmi ko gañoɗen ɗo wona gañgol ni non oɗon woni président men conseil départemental o waɗa élu koye 36%. Alors pour être légitime dans un suffrage universel, il faut avoir au moins 51%. 36%. Capantati jeegom o heɓi conseil départemental. joni heddi ko haadi enen e wallu Abdoulaye Wade e Sonko e Khalifa e woɓɓe en kawri ndeerden woto gonɗo heddo ɗo normalement on doit gagner partout dans tous les départements merci.
yàpp lay dunde kultum yàpp lay dunde alors kon sànq bi ñu ñëw dafa am ñu nekk Saraya ak Salémata doon wax bu doon seen sago caravane bi dafa doon jaar wante ñu leen di wax ni di président Ousmane Sonko waxee depuis Kédougou wax naa pour toute la région de Kédougou te yàlla xam na ni fii ci Goudiri ñoo fi yegg si à 4 heures du matin ku xëy depuis 10 heures di daw pour gis Sénégalais yi ba 4 heures du matin xam nga ni Sénégalais yi ñoom la bi ñu yegg si ci Thiédel il faisait 4 heures du matin te pourtant fekk nañu ci yoon bi ay militants yu bëre taxaw di xaar cortège bi kon ñoom gàcce ngalama. À présent on va donner la parole à notre tête de liste nationale nga xam ni Macky Sall def na lépp lu ñu mën pour éviter cette image aux élections législatives kuppati na suñu liste sànni kuppati na suñu ay tur sànni foog ni du jàkkaarloog image bi wante xamul ni yàlla moo bari doole ak yàlla moo bari doole loo jot ci pexe na fekk mu ànd ak waayu yàlla rek wante bu ànd ak waayu yàlla pexe boobu du mu di fenn kon Macky Sall daa souffrir pour gis image bi mu bëgg ko mu bañ ko cet homme qui est la tête de liste nationale de Yewwi Askan Wi un homme d'une grande dignité un homme qui aime le pays qui aime l'Afrique fera nécessairement face aux Sénégalais lors de ces élections législatives. Comme dama bëgg ngeen tàccul ma bu baax a baax la tête de liste nationale de la coalition Yewwi Askan Wi, le président Ousmane Sonko, à qui on va donner la parole depuis Goudiri pour qu'il s'adresse aux Sénégalais d'ici et d'ailleurs. Merci beaucoup. asalaamaaleykum mbokki Goudiri ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen masawu ci naaj bu tàng bi di am mbégte bu réeréeré ci teew fii tey Goudiri président Déthié Fall wax na ko président Khalifa Sall dafa insisté démb ne lu mu guddi guddi Goudiri la ñuy fanaani moo tax biñ fi accident nekk 4 heures du matin jot na waaye balaa may sori di ngeen ma may ma jéggalu suñu mbokk Kotiari ak suñu mbokk Bala ndax ñoom ñun ci caravane yi ñuy def musuñoo xalaat ni à 3 heures du matin dina am ñuy taxaw di ñu xaar ci kaw tali bi moo tax démb dañoo romb ak man sa moto romb na ba def ay 3-4 kilomètres président Khalifa Sall woo ma ndax ñoom ñoo newoon ci gannaaw ne ma militant yaa ngi nii taxaw ci kaw tali bi ñoo baare yoon bi ñun lañ doon xaar ñu leen di gërëm ci yëg-yëg boobu parce que loolu yëg-yëg bu rëy rëy la 3 heures du matin quand même waa Kotiari ak waa Bala ñu ngi koy jéggal bu baax waaye di leen promettre rek lii campagne électorale la de tournée politique mais ci fan yi di ñëw ci weer yi di ñëw
bu soobee yàlla dinañ ñëw tournée politique dans le département de Goudiri incha allah te boobaa nag dinañu am jot def l'essentiel des communes pour ne pas dire toutes les communes saafonteeg yéen gën a xamanteeg yéen gën a miinanteeg yéen mbokki Goudiri bi ma duggee fii ci Goudiri ak circuit bi ñu def yépp wax dëgg yàlla waxuma ko ngir wax lu naqari waa Goudiri waaye ku la ne ci capitale départementale la ñu nekk di nga ne c'est pas possible au 21e siècle c'est-à-dire Goudiri à part les routes départementales amul benn mètre de goudron wala de pavé à Goudiri amul 2012 le Macky Sall falu président de la République 2012 à 2022 est-ce que 10 ans yi weesu sentir ngeen benn changement fii ci Goudiri est-ce que sentir ngeen benn changement ci Goudiri waa léegi waa Goudiri lay waxal koo dénk réew pendant 10 ans 10 ans bari na de am na tey xale yu nekk fii y a 10 ans judduwuñu woon nga dénk nit réew 10 ans 10 ans boobu amul lenn loo mën a ne changé na ci sama localité ak sama dundin est-ce que kooku su ñëwaatee ne la joxaat ma 5 ans di nga ko jox est-ce que loolu xel xalaat na ko kon gis ngeen Sénégal nous sommes un grand peuple nous sommes un très grand peuple au Sénégal lii rek firnde na ko fii samay maam alpulaar ñi ngi fii samay jaam séeréer ñi ngi fii samay nijaay olof ba ngi fii keneen ak keneen ngi fii Basari Seraxole Joola Soose ñëpp a ngi fii lii mooy la force du Sénégal bu ñu nangu kenn yàqal ñu ko kenn parce que li ñu am nii moo ëpp solo pétrole moo ëpp solo gaz am na réew yu am pétrole am gaz tey mu Sénégal moo leen raw xam ngeen ndax la amuñu lii ña ngay xeex di dóorante ay jaasi di dóorante ay bal kon lii mooy suñu matière première bu njëkk kon waa Goudiri élection lañ jëm bu am enjeu est-ce que fii ci ñi fi teew ak ñi ne ci kër yi est-ce que am na kenn koo xam ne rek bëgg nga Macky Sall am 3e mandat est-ce que am na dama ne xam ngeen wax 3e mandat sax dafay bëri parce que moom bu lijjanti woon sax ba jaxase ak conseil constitutionnel ne am na candidature bu demee élection ñu làbbali ko ba mu saf-saf moo tax 3e mandat bi soxla dama ne est-ce que am na kenn ku bëgg Macky Sall déposer sa 3e candidature loolu mooy laaj bu njëkk bi ñaareelu laaj bi est-ce que fii am na koo xam ne mën na ne moom il vit très bien actuellement au Sénégal est-ce que am na ku mën a wax fii nii est-ce que am na ku mën a wax fii nii li ceeb bi di jar li diwlin bi di jar li soble bi di jar li pomme de terre bi di jar li ndox mi di jar li courant bi di jar moom mi ngi koy supporter facilement est-ce que am na ku mën a ne essence li muy jar ak gaz li muy jar moom mi ngi koy supporter bu baax est-ce que am na ku mën a wax fii nii moom kontaan na ci faju bi wala ci njàng mi waa Goudiri réew bu fa loolu manqué lan moo baax ci réew mi xam nga tey say ndax sénégalais naan tabax naa ay autoroute tabax naa ay pont tabax naa ay ligne te nit ñi mënuñoo am liggéey ban jeune moo fi am liggéey fii gis nga premier facteur de développement moo tax Nations Unies buy natt développement bu ko nattee ci infrastructure xam nga lu ñu koy nattee li ñuy wax indice de développement humain mooy nit ki ci boppam lan la am ci dëkkam ci koom-koom ci alal ci faju ci jàng ak ci liggéey loolu mooy premier élément de développement
loolu boo ko ratee rek dem yaa ngi ci sous-développement moo tax suñuy natt réew yu gën a développé du ñu wax États-Unis de du ñu wax Chine pourtant ñoo ëpp doole mais Suède la ñuy wax ak Norvège ak Danemark ak Hollande parce que foofu la citoyen bi di am niveau de vie bu gën a kawe ci àdduna moo tax ñoom suñu waa ji dafa cuune rek tubaab bi dañ koy nax rek dara xamu ko parce que tubaab bi ñoom dañoo am seen fulla dañoo am seen programme tubaab bi dañoo atteindre seen limite ci développement il faut ñu ñëw prolonger seen développement fii ci ñun Afrique mais suñu ñëwoon nañu dem leen def ci mbay mi dem leen def ci càmm ji dem leen def ci hôpitaux yi loolu baaxul ci ñoom dañuy ñëw ne Macky Sall dañ lay lebal xaalis waaye xaalis xam nga liñ ci bëgg bu koy bëgg diri de naan da ngay financer mbay bi wala sàmm bi wala l'emploi des jeunes déedéet xaalis bi ngay jox xam nga liñ ci bëgg nañ ci tabax autoroute parce que suñuy entreprise ñooy gagné marché bi delloo xaalis bi Europe nañ ci tabax stade parce que suñuy entreprise ñoo koy tabax delloo xaalis bi Europe nañ ci tabax ay BRT ay yu ngeen xamul parce que suñuy entreprise mooy gagné delloo suñu dëkk moo tax enjeu élection bi dama bëgg ñun ñëpp ñu xam ko enjeu élection bi mooy ñu jëlaat suñu réew téye ko parce que le Sénégal lépp am na fa monsieur le maire dafa wax lu am solo léegi ci pulaar dégguma pulaar bu baax waaye damay fortaatu nag li mu wax mooy développement ci base lay commencé jëm ci kaw mais doo toog Dakar sa pare ne maa ngi développé Goudiri da ngay nax sa bopp pour mu commencé ci base bi nag il faut ñu def li ñuy wax territorialisation des politiques publiques mooy alal bi 5000 milliards bi ñu ne moom la ñu am budget suñ jëloon gox gu nekk ñu ne jox nañu ci nangam milliards waa gox nga defar seen gox moo gën yow nga toog Dakar ne yaay defar Goudiri exemple bi ci gën a doy waar nag gis ngeen autorail bii ñu romb autorail bi rek mënoon na développer Sénégal ak Mali mais rey nañ ko dañ koo njëkk a privatiser jamono Ablaye Wade jox ko benn tubaab benn naar ba lekk xaalisu autorail bi yépp li mu waxoon ne da koy def ci investissement 3 milliards et quelques defu ko ci ba pare toog ba Macky Sall ñëw ñu delloo ko li mu defoon ci xaalis moom ba pare jëlaat autorail bi tëj ko est-ce que loolu jaadu na nga jël 1500 milliards déglu leen ma bu baax ngeen waa Goudiri pour wane ni Macky Sall yoonam newul ci Sénégalais de l'intérieur yi tu prends 1500 milliards nga dem def ko ci benn train express régional boo xam ne 39 kilomètres la ci jamono joo xam ne boo defoon 7 milliards ci Dakar Bamako kon train baa ngi romb fii lu ñu bay mu jël ko su dem jugee Bamako jël guro jël tissu jël leneen ak leneen lu ñu bay fii mu jël yóbbu Dakar suy jëlee nga Dakar jël foofu lu ñu fay produire daal di yóbbu Bamako gaar bu nekk nag muy fii muy Koungheul muy feneen ak feneen fu mu dem taxaw nit ñi yeb seen marchandise nit ñi wàcc seen marchandise loolu mooy économie loolu mooy koom-koom te pourtant 7 milliards rek lañ ci laajoon solo buñ ko caaxaanee ñoom de sonn nañu ci campagne bi mais dañuy xaar ba mu des 2 jours 3 jours ñu génne xaalis bu dul jeex yéen a ma gën a xam fu xaalis bi jógee gis nga xaalis boobu moo doon tabax tali bii xaalis bi doon def tali bii pavé def fi assainissement xaalis bi doon def école bi xaalis bi doon def poste de santé bi dispensaire bee may gis xam naa ni ku fa dugg doo am aspirine du ñëpp génn ci as tuut nag xaar ba mu des 2 jours ci élection ñi ñëw di jox ay 5000 10 000 est-ce que pour 10 000 francs jar na nga jaay sa ngor est-ce que pour 10 000 francs jar na nga hypothéquer sa avenir doom